mbokk yi ni déglu asalaamaaleykum nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci njàng mi weesu gisoon nanu ni Firawna buuru Misira fitnaale sëti Ibrahima yi di bànni Israël ba def leen ay jaam. waaye jàngoon nanu it ne saa su Firawna fexe noot te wàññi bànni Israël yàlla dafa doon def pexe ba ñu gën a yokku. looloo taxoon Firawna ci mujj gi mu jox ndigal waa réew mi ne bépp doom bu bokk ci bànni Israël bu juddu tey góor sànni leen ko ca dex ga ngir mu dee. waaye yàlla mi ëpp doole seytaane amoon na pexe ngir wëlbati lu bon li Firawna doon def. noonu jàngoon nanu ni doomu Firawna ju jigéen fore benn liiru bànni Israël bu nekk ci biir pañe ca dex ga. doomu Firawna daldi ko yërëm jàppe ko ni doomam tudde ko Musa nag màgg ci kër Firawna mi bëggoon a faagaagal xeetu Israël. wante yàlla ci yéenam ju rafet façon na yéene jëfandikoo Musa ngir goreel bànni Israël ci loxoy buur bu soxor bi. noonu gisoon nanu ba Musa amee 4 fukki at ni mu dawe woon Firawna dëkk ca màndig ma sëy fa di fa sàmm géttu gorom. kon léegi nag dinañu jëm kanam ci nettali bi ba gis ni yàlla feeñoo Musa ca màndig ma woo ko ngir yebal ko ca Firawna te génne bànni Israël Misira. nu ngi jàng ci tawret ci 3 saaru téereb gàddaay ga. mbind mi nee na ay at gannaaw ga Musa di sàmm jur gu gàtt gu gorom Yetro. Musa nag yóbbu jur ga ca gannaaw màndig ma ca Sinayi tundu yàlla wa. foofa malaakam aji sax ji feeñu ko ci tàkku-tàkku safara ci biir as ngarab. Musa gis ne ngarab saa ngiy tàkk waaye lakkul. noonu mu ne téema jàdd seetlu kéemaan gi lu waral ngarab si lakkul. bi aji sax ji gisee ne mu ngi jàdd di ngir seet mu wooye ko ca digg ngarab sa ne ko Musa Musa mu wuyu ko naam. noonu yàlla ne ko bul jege si sumil say dàll ndaxte bërëb bii nga taxaw suuf su tedd la. mu tegaat ca ne maay sa yàllay baay di yàllay Ibrahima yàllay Isaaxa ak yàllay Yanqoba. Musa nag nëbb xar kanamam ndax ragal la xool yàlla. te aji sax ji ne ko ci lu bir gis naa fitne ji sama mbooloo di daj ca Misira. dégg naa it seeni yuux ndax ñi leen di jéeñ ci liggéey. te ñewante naa leen ndax seeni coono. dama wàcc ngir rëccal leen ci loxoy waa Misira jële leen ca réew ma yóbbu leen ci meneen réew mu naat te yaatu maanaam ci réew mu bare meew ak lem ca bërëb bu ñuy askanoo ci Kanaan. léegi nag yuuxuk bànni Israël agsi na ba ci man te gis naa ni leen waa Misira di xiisee. kon nag kaay ma yónni la ca Firawna ngir nga génne Misira bànni Israël sama mbooloo. waaye Musa ne yàlla man maay kan bay dem ca Firawna tey génne Misira bànni Israël. yàlla ne ko maay ànd ak yow te lii mooy firndeel ne maa la yónni. boo génne bànni Israël Misira dingeen jaamu yàlla ci tund wi. noonu Musa ne yàlla su ma demee ci bànni Israël ne leen seen yàllay maam moo ma yónni ci yéen dinañu ma laaj nu mu tudd kon lu ma leen di tontu. yàlla ne Musa maay ki nekk. nanga waxe nii ak bànni Israël aji nekk ji moo ma yónni ci yéen. yàlla dellu ne ko aji sax ji di yàllay maam yi yàllay Ibrahima yàllay Isaaxa ak yàllay Yanqoba moo ma yónni ci yéen. loolu mooy sama tur ba faaw. war nanu taxaw fii ndaxte am na lu bare lu nu mën a xam ci jikko yàlla jaare ko ci li nuy soog a jàng. ci bi jëkk gis nanu ni yàlla feeñoo Musa ci tàkku-tàkku safara ci biir as ngarab. bi ko Musa gisee mu daldi waaru ci li mu gis. mu jege si ngir niir ko dégg baatu yàlla di ko woo. Musa daldi tiit bay lox te ñemeetu la xool. lu tax Musa tiit
ndaxte dafa taxawoon ci jotaayu yàlla aji sell ji. noonu yàlla ne musa, bul jegesi, sumil say dàll, ndaxte béréb bi nga taxaw béréb bu sell la. ci dëgg-dëgg yàlla mi feeñu musa ci tàkku-tàkku safara ku sell la. waaw, yàlla aji dund ju dëggu ji ku sell la, amul werante. te yàlla dafa bëgg ñépp ràññee sellaayam. ci mbirum malaaka yi taxaw ci jataayu yàlla, mbind mi nee na, guddeeg bëccëg duñu noppeek naan, borom bi yàlla aji kàttan ji moo sell sell sell, moom ki nekkoon démb, ki nekk tey te di ñëw ëllëg. malaaka yi nekk ci asamaan ràññee nañu sellaayu yàlla. yow miy déglu tey nag, ndax ràññee nga sellaayu yàlla? nanu xalaat tuuti ci lu loolu di tekki. ni nu ko gise woon ba noppi ci njàng yi weesu, sellaayu yàlla moo taxoon mu dàq aadama ak awa tollu àjjana gannaaw ba ñu baakaaree. sellaayu yàlla taxoon nanguwul saraxu kayin, te it sellaayama taxoon yàlla far niti jamonoy nooyin ak mbëndum ndox ma. te ca jamono ja ca topp yàlla jaxase làkku àddina, tasaare waa babel, ñoom ñi doon fexe bañ kilifteefu yàlla. te ci jamonoy ibrahima sellaayu yàlla taxoon mu tawloo safara ci kaw waa sodom, ñoom ñi doon bànneexu ci bàkkaar. ci dëgg-dëgg yàlla ku sell la, di ku ñàkk caaxaan, ba tax mbind mu sell mi ne, na seen dund gépp sell ni yàlla mi leen woo selle. waaye ba tey lu ëpp ci nit ñi ràññeewuñu sellaayu yàlla, faalewuñu ki yàlla doon. mën nanu gis loolu ci ni nit ñi saxe ci bàkkaar te di ci bànneexu. gis nanu it seen ñàkk fonk sellaayu yàlla ci li ñuy mbubboo diine, waaye gëstuwuñu ci mbind mu sell mi ngir xam lan mooy kàddug yàlla gu wóor gi. gis nanu ko it ci ni ñuy faral a tudde turu yàlla cig neen, di jëfandikoo ay kàddu yu mel ni inshallah wala barkeb yàlla ci waxi caaxaan. mën nanu gis itam seen ñàkk xam sellaayu yàlla ci li ñuy fexe jub fa kanam yàlla ci seen pexey bopp te bañ a nangu yoonu njub wi yàlla tëral. gannaaw loolu nag, ci kaw li yàlla wax Musa ci tàkk-tàkku safara ci biir as ngarab, gis nanu ci it ne yàlla du aji sell rekk yam ca, yàlla mooy it boroom kóllëre. ndax dégg ngeen li yàlla jëkk wax Musa? mu ne ko, man maay sa yàllay maam di yàllay Ibrahima, Isaaxa ak Yankoba. loolu waroon na seddal xolu képp ku bëgg a am diggante bu neex ak yàlla te jege ko. yàlla aji sell ji mooy ki nga xam ne moo façon kóllëreem ak nit ñu mu bindoon ni nun, maanaam Ibrahima, Isaaxa ak Yankoba. yàlla kuy sàmm kóllëre la, te du wàcc mbaa wor ay xaritam mukk. looloo taxoon mu fàttaliku li mu digoon Ibrahima bu yàgg. yow nag, ndax am nga diggante bu jege te neex ak yàlla mi waxoon ak Ibrahima, Isaaxa, Yankoba ak Musa? laaj bu am maanaa la ci képp ku bëgg a texe àddina ak alaxira. laajunu ndax am nga diine, ndaxte topp sarti diine taxul kenn jub ci kanamu yàlla. li nuy laaj mooy ndax am nga diggante bu wér ak yàlla, maanaam ndax gëm nga xebaaru yoonu mucc wi yàlla tëral. war nañu ràññee ne diine ak diggante ñaar lañu. ay boroom xam-xam gis nañu ne ci jamono ji ñu tollu am na ay junniy diine ci àddina si. ci misaal, ci réewum Brésil rekk am na fa 4 diine ak tariixa yu wuute. 4 diine? yéena dégg loolu? doy na waar. ndax dafa am 4 yàlla wala 4 yoon yu jëm ci yàlla? mukk. mbind mi nee na jenn yàlla képp moo am ak benn ramukat képp diggante yàlla ak nit ñi. lu waral nag ay junniy diine ak ay junniy tarixa yu wuute ci àddina si ci sunu jamono ji? li ko waral mooy li ëpp ci doomi aadama xamuñu fondement dëgg gi yàlla tegoon ak Ibrahima, Isaaxa ak Yankoba. xamuñu li yàlla digoon Ibrahima ak askanam ci mbirum ramukat bi nga xam ne moo naroon a gane ci àddina ngir goreel doomi aadama ci nootaangeek bàkkaar.
xamuñu kàddug yàlla ji dul soppeeku mukk xamuñu boroom kóllëre gi. waaye war nanu jëm kanam léegi ba gis jeneen jikko ji yàlla wone bi mu feeñoo Musa ci biir safara suy jër-jëri ci ngarab sa. jikko jooju mooy yërmande. yàlla du aji sell ak boroom kóllëre rekk waaye itam yàlla aji yërmande la. looloo taxoon ci lu jëm ci bànni Israël yàlla wax Musa ne ko, ci lu bir gis naa fitne ji sama mbooloo di daj ca Misira, dégg naa it seenug yuux ndax ñi leen di jañ ci liggéey, te ñewente naa leen ndax seen coono. dama wàcc ngir rëccal leen ci loxoy waa Misira, jële leen ca réew ma yóbbu leen ci meneen réew mu naat te yaatu. lu tax yàlla façon yéene goreel bànni Israël te yóbbu leen ci réew mu neex moomu? ndax bànni Israël yelloo woon na yërmande yàlla? ndax ñoo gënoon a baax yeneen xeet yi? déedéet. lu tax nag yàlla façon leen yéene goreel te barkel leen noonu? kóllëreem ak yërmandeem rekk a taxoon. ni mbind mi waxe ne, yàlla dégg nag seeni binni fàttaliku kóllëre gi mu façon ak Ibrahima, Isaaxa ak Yankoba. yàlla daldi leen nemmeeku ba yërëm leen. yàlla mooy yàlla aji yërmande ji. léegi des na leneen lu nu war a gis tey. jàng nanu ni Musa laaje yàlla lan mooy turam. lan la yàlla mënoon a tontu Musa? yàlla mi nit mënula gis. nu mu tudd? yàlla moo di ki bind lépp, gis lépp, xam lépp, mën lépp. nan lanu mën a tënke melow yàlla wu sax wi ci wenn tur rekk? nanu jàngaat ni yàlla tonto woon Musa. yàlla ne Musa, maay ki nekk. nanga waxe nii ak bànni Israël, aji nekk ji moo ma yónni ci yéen, aji sax ji moo ma yónni ci yéen. loolu moo di sama tur ba faaw. lan mooy turu yàlla wi ëmb melow wu sax wi? ndax dégg ngeen ko? mooy aji sax ji. yàlla mooy ki nekk, mooy ki nekkoon, ki nekk ak kiy nekk abadan. mooy aji sax ji, amul njalbeen, amul mujj, amul àpp, amul moroom. mooy aji nekk ji, ni mu mel démb ak tey lay mel ba faaw, du soppeeku mukk. mooy aji sell ji, mooy boroom kóllëre, mooy aji yërmande ji, aji sax ji la tudd. ndax xam nga yàlla aji sax jooju? ndax ràññee nga selaayam? ndax yaa ngi bég ci kóllëreem? ndax gëm nga kàddoom? ndax jot nga yërmandeem? ndax wóolu nga aji sax ji yàlla moom ci boppam? mbokki déglukat yi, fii lanu war a yem tey ndaxte sunu jot jeex na. wante ci njàng mi di ñëw, ndegam neex na yàlla, dinanu jëm kanam ci nettalib Musa ba gis ni ko yàlla yebale ca Firawna. su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, bind leen nu ci yoonu njub, boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. kon nu ngi leen di tàggu ba beneen yoon. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li mbind mi wax ci mbirum yàlla aji sax ji bi mu naan, borom bi yàlla aji kàttan ji moo sell moom ki nekkoon démb, ki nekk tey te di ñëw ëllëg.